présent dans tout le Sénégal donc xiif ngeen nag maa ngi baalu parce que nag donc sëñ Bara dañ ko jox cër ba bu ëpp am na ay quelques recommandations nag yu ñu war a def Bara donc Talla voilà d'accord dañu jox sëñ Bara parole bi donc après ñu def recommandation yi ngeen baal ma nag xiif nañu mais nag ñu gërëm ñëpp sant ñëpp parce que assemblée générale ñëpp ko wax bu mel ni kenn mësu ko am. ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ñi ñu fi fekk si ñëpp ñu nekk ci salle bi di kilifa ci wàllu mbokk ak di kilifa ci wàllu administration ak wàllu diine monsieur le maire ñoo ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi fi teew ñëpp parce que tey mën nañoo wax képp koo fi gis ci salle bi rek ci biir néegu Diomaye Faye la bokk parce que ndaje mi ndaje biir néeg la li waral ndaje biir néeg nag ñëpp xam nañ ko mooy wolof njaay dafa wax ne wat gaal ak yëgoo wala mu ne xàccandoo dóorandoo ñu bëgg a xàccandoo nag dóorandoo ci candidature bi nga xam ne mooy candidature Bassirou Diomaye Faye nekk candidature Pastef waaye nekk candidature peuple Sénégal loolu nag bu amee dayoo bu mu am loolu moo waral ay mbokkam ak ay xaritam ak ay naataangoom ak ay dëkkandoom ñu daje pour wax loolu ñu jëm nan lañ ciy demee lan la laaj ban taxawaay la laaj ak ñi war a ànd xeex dara ñoom ñëpp mën a joxante loxo boole seeni xol pour yàlla man ci teg loxoom di wax rek ànd na maag sëñ Ibrahima Mbakke di suñu mbokk di sama sëriñ waaye ndax sëtub sëriñ Touba la xam naa sax xasida yooyu ñu fi yëkkati yàlla na ko presse bi jël ba mu tontuwaale ñi nga xam ne dañ naan Diomaye bokkul ci suñu tarixa yi defe naa xasida yooyu gis bul xulóob la bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ànd ak sëñ Ibrahima Mbakke di njabootuk sëriñ Touba waaye di soppe ci Ousmane Sonko pare ànd ak moom ci lépp moo tax bi mu yëgee ne fii laa jëm si rek dafa taal otoom ànd ak ay mbokkam ak i xaritam ndax ànd na ak sëñ Mbàkke Ndiaye ak keneen ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ndiaye ñu ñëw keroog bi ma murit mii nga xam ne rek ki Jomaay la di murit seen defe naa la di rakki Diomaye Faye bi mu ñëwee sama kër ne ma Diomaye nee na njage ñaaw dañuy def am ndaje bu dimanche mu ne mën naa ñëw yëgal la ko pour nga xam ne rek ñu ngi tàmbali daal seeni activité dimanche pour dimanche bi nag waxtaan la rek pour suñu biir booba dafa fekk maa ngi feebar ñi ngi ma sampal sax perfusion ma ne ko ma tane ak ma ñàkk tane de laa yemale mais ndaje moomu moom dinaa ca ñëw ñaari docteur yi nga xam ne mooy ñoom laa toogaloon muy docteur Sène mii docteur Mbaye Sène ak El Mansour Diop di docteur bi nga xam ne moo jiite clinique Khadija ca Dakar ñoom la fekk ñi may sampal prévision bi ma paree ci seen kanam ñoom it ñu ne ko sëñ bi da du dem bàyyi ñu fi kon ñun ak sëñ bi ñooy ànd loolu rek li muy wane mooy nit ñi doguguñu am ci Ousmane Sonko waaye doguguñu am ci candidature Diomaye Faye bii loolu nag moo gën a tax may wax parce que ñun xam nañ ñu ci parti bi ñi ngi doxal waaye dafa am loo xam ne faw yéen mbokki Diomaye Faye ngeen xam ko te taxaw ci parce que tey Touba ga ma jógee de ñeme na maa waat ci sama
fii ma toogaay bii ci ne bu ngoonuk élection yaa dana mel ne benn candidat moo am muy Bassirou Diomaye Faye loolu moom leer na ma naññ. Habib Kane di responsable politique Pastef ca Rufisque ma nga nee toog te mën naa koo wax ci Rufisque gi may fanaan kane la 25 février dina mel ne benn candidat moo am Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye loolu nag ni ma ko mën a waxee Touba gi ma dëkk man koo wax ci Rufisque gi may fanaan dama bëgg bu ñu yëg ne kat Diomaye ñëpp jàppale nañ ko mais ay mbokkam jàppale wuñu ko waaw bu ko ñëpp jàppalee Sénégal gépp woteel ko Casamance Louga Ndar ñu ñëw ba ñaga ñaaw ñu naan diw moo jiitu Diomaye topp ci loolu yéen bañ leen ko séeréer si bañ leen loolu su ma waxee nag moo séeréer dafa am lu tax mooy candidature Diomaye Faye bii dafa bari lum tontu dama koy wax fii borom Le Quotidien boobu kii tudd léegi muy Madiambal Diagne yàgg naa wax ci Sonko terroriste yi ñoo koy financé alalu Robel la yor Salif Sadio la daan topp waaye xanaa Robel du dëkk jago ñaaw nag moom ah waaw su fekkente ne Pastef alalu terroriste dong la woon ay Robel ñoo bëggoon a jot ci Sénégal tax ñu tànn seen mbokkum Robel mu tudd Ousmane Sonko jox ko xaalis di ko financé pour mu jël réew mi jox ko Robel yi kon kay bu Sonko demul day wut beneen Robel waaye du ñëw ba kaa njaga ñaaw mu jël ab séeréer bu naan foxani séeréer ne ko parti baa ngi noonu kon day wane ne parti Pastef Sénégal rek moo ko tax a jóg liggéeyal réew mi moo ko tax a jóg amul leneen lu topp ci ginnaaw luñ làq ci ginnaaw du pas-pasub diine du pas-pasub terroriste du pas-pasub xëccoo suuf du pas-pasub langue wooy wax du pas-pasub gën a lënte xeet du benn pas-pas parti Pastef benn pas-pas lañ pas mooy defar Sénégal benn projet lañ am mooy suqali Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci penc mii ñu saxal fi dëgg ku maandu jiite doxal maandu ñëpp gis seen bopp ci penc mi loolu mooy projet Pastef ku ko tuddee terroriste tey jii soit Diomaye Faye bi weddi na la ku ko tuddee islamiste bi ñu nee candidature Sonko mënta jàll ñoom ñi doon wax parti Pastef parti islamiste la ñoom ñoo jékki-jékki ne Guy Marius Sagna mooy plan B ma ne waaw parti boo xam ne islamiste lañ ñu jël chrétien mu nekk seen plan B waay yéen a mën a fen yéen a mën a fen te yéen a mën a fen Pastef parti la boo xam ne pas-pas rek moo ko lal waaye pas-pas ba delluwul ci diine delluwul ci aada delluwul ci xeet delluwul ci tur delluwul ci sant benn procès la boo xam ne bis bu ñu toogee ba passation de service ba noppi la ñuy doog a xam kan mooy Ousmane Sonko ak lan la yéene Sénégal du ma wax ne ñi doon yor Sénégal liggéeyuñ ko de waaye réew mu tegu ciw yoon mooy réew muy dem képp koo dégg ñu ne dem na rek daa tegu ciw yoon waaye Sénégal mooy koo xam ne daa jaaxaan ci digg lalam ba noppi naan mi ngi dem demuñu parce que réew mi teguwul ci aw yoon Sonko nag loolu lay woote bi mu munta dem dañ teg ko ci tooñ gu leer naññi la jël Bassirou Diomaye Faye teg ko mën nañoo wax sax amagul officiellement waaye nañ jël rek ci natt ko ci bëgg-bëggam ak xam logique gu mu logique moom Ousmane Sonko mosuñu koo xaar ci gauche mu ñëw jàdd droite toujours fi dëgg féete rek lay féete te xam nañ ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye donc kon loolu moo ma andi damaa bëgg nag ngeen am pas-pas ci li ngeen di def am na ci loo xam ne buñ noppee wax ko ci suuf ku am loo béjjën boo mën a wékkal ndax ay séréer ngeen ku am loo mën a gas suul gasal ku am koo mën a takk saret seeti ko guddi demal seeti ko ku mën a tuur sow tuural def leen lépp lu ngeen war a def ngir élection yi am ci jàmm te bu egsee Diomaye Faye falu ci jàmm loolu mooy tomb bu njëkk bi ñaareelu tomb bi séréer ngeen
te tund wii tund séeréer la kon moo tax may wax baatu séeréer mooy damaa bëgg tund wi ngeen gañe ko. Jomaay nag bëggoon na fi nekk maire nekku ko xëy na loolu tolluwaay la woon waaye tey yéen waa Ndiaganiao dama leen di xamal ne futur président de la république bii war a ñëw le 25 février Bassirou Diomaye Faye la tudd fii la dëkk ci Ndiaganiao te kër gii ñu toog la dëkk waaw. loolu moom yàlla def na ko ba noppi te mbooleem ñi xam démb rek Cheikh Yérim Seck def na benn analyse wane ne Diomaye moom mooy nekk candidat Pastef te 35% lay am waaw d'accord bu nekkente ne leer na ne Diomaye 35% la sondage si jox dama koy wax ne ko moom fal na ko di moom analyste politique bu mag bi fal na Diomaye léegi jëlal candidat yi rek 35 la ñu jox léegi may naa ko 5 yi ñun 30% rek la ñu am ci élection yi d'accord mais candidat yi 20 lañ soo ci dindee ñett ñi ci Pastef dugal dindi ci Amadou Ba mi muy wutal moom muy ñeenti candidat bu ñu ci jógee ñaata lay des 16 boo ko divisé ci digg bi ñaata la lay jox 8 suñu amee 8 candidats yu am 3% beneen pôle bi ci des am 2% soo ko boolee ñaata la 40% nga jël 30% yi Pastef teg ko ci ñaata la 70% kon moom candidat am 30% lay am suñ demee deuxième tour na xam ne 70% yi wate ay opposant lañ yu wateel opposant jël opposant mu wateel opposant nag moo mën a nekk mais jël ko wate ci premier tour opposition nga détourné ko mu dem wateeliwaat pouvoir deuxième tour loolu jamais mënul nekk kon donc bu ñu sukkandiku woon ci Cheikh Yérim rek candidat Diomaye Faye mooy président Sénégal rawatina nag bi nga xamee ne dafa taaye di wàññi ba fa mën a yem mu ne 30% la waaye nag na xam ne suñ 40% yi mu wàññi dinañu ko delloo parce que élection yi 70% la ñuy gagné loolu moom maa ko may sama magu analyste politique moo wax 30% lay am ma ne 70% bu ngoonuk élection yi jotee nag bu soobee yàlla ñëpp danañ xam ne moom dafay jéem a sous-estimer Pastef ak di jéem a wàññi seen doole loolu laa bëgg a wax li ci des mooy région de Mbour région de Thiès waaye surtout que département bu Mbour Diomaye fii la juddoo Mbour la jànge fa la defe léppam doog faa jóge ñëw Dakar liggéeyi kon donc Mbour tamit bu ñu des ginnaaw ci lii nga xam ne moom la ñuy woote di soññu nag bu baax parti Pastef ñi nga xam ne nag man li ma doon wax nii maa ngi koy wax mbokki Diomaye Faye yéen laa doon waxal ay kilifa diine am na fi sëñ Seex Ndigal Seen ak ay seexam sëñ Baara Diouf ak i seexam ak ñeneen ba ci sëñ Ismaïla seeni mbokk lañ na ngeen takk seeni saret bu kenn ne ba Diomaye nekkee candidat kat baayam ñëwul wax ma ne candidat la moo tax ñaanaluma ko wala nijaayam kat xam na ma te waxuma sax ne ma diw jarbaatam candidat la kon kenn ku nekk nan ñeme àll bi ngeen dem ci kër yi ndax nit tamit lu mu bokk te boole wuñ ko ca am na droit téye ci loxoom kon fu ngeen am foo xam ne bu Diomaye nekkoon ci biti dina dem foofa na ngeen ko fa demal ngeen toog ci ëtt yëpp dem ci barab yëpp waxtaan xamal leen ne kat Bassirou Diomaye Faye moom mooy candidat bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko jiital te sa bàjjan ngam nga nijaayam nga sëriñam nga léppam nga loolu laa bëgg ngeen taxaw ci amatul toog amatul tëdd amatul taxawaaloo su ngeen dégloo kaset bi Ousmane Sonko wax nee na suñu campagne ni ñu war a campagne dinañ gagné 75%. kon nag jàpp naa ne campagne ni mu war a campagne nag yomb na te nañ ci nekk loolu nag maa ngi koy wax xorey si caam mi toog di sama xarit benn bakkan ak mbooleem ñi nga xam ne ay responsable lañ ci parti Pastef ñu xam ne taxaw amatul toog amatul nañ nekk ci li ñu war a nekk su ngoonuk élection ya jotee ñu am résultat yi ñu war a am loolu rek laa leen di digal Bassirou Diomaye Faye nag dañ ko war a bàyyi mu génn ci kaso bi loolu la loi wax
parce que gis naa ñaari wax yoo xam ne yëpp benn du ci dëgg mooy bu njëkk bi nee nañ bu faloo Muudu Maam Diop mooy nekk kan président de la république loolu moom defe naa ki ko wax daa sël mu jëmale kaw ndax Barthélémy Dias nekk na fi kaso ñu fal ko député mu génn Khalifa Sall nekk na fi kaso ñu fal ko député dañoo dem assemblée lever immunité am pour mën koo téye ci kaso bi parce que député du nekk kaso waa ku député rek mën a génnee kaso waa ku la fal président moom nooy def xanaa kooku moom dafa amul dara ñu ne waaw su ñaanee liberté provisoire duñ ko may parce que dégluwuñ ko audition au fond ci dossier bi ma ne waaw bu fekkee dafa jékki-jékki mu ñaan liberté provisoire kooku il faut ñu déglu ko au fond mais Diomaye candidature biñ ko accepté ci conseil constitutionnel moo ko génnee immédiatement amatul liberté provisoire bu muy demandé maanaam procédure bi ñu naan def nañ ci audition au fond ak defuñu ko ci audition procédure boobu moo taxaw parce que candidat bu nekk président de la république nga 20 candidats yëpp ay président de la république lañ ba sénégalais yi def seen choix ba pare donc kon biñ ne candidat la rek la procédure bi mu doon def ci wàllu yoon taxaw ba sénégalais yi def seen choix ba pare ci moom te moom la ñuy choisir mu nekk président de la république kon loolu moom mooy lii ñu koy topp lépp dañ ko war a teg ci suuf mu génn loolu nag ñu ngi koy ñaan président de la république ak ministre de la justice ñu defal ñu ko na mu gën a gaawee mu génn ñëw fii ànd ak ñun ñu campagne pour bu élection yaa mu mën a dem palais bañ leen a sonal parce que génn palais génn prison di dem palais dafa xaw a ñaaw bàyyi ko mu jógee njaga ñaaw jëm palais moo gën a rafet bàyyi leen ko mu ñëw njaga ñaaw bala ngeen a def lu ñaaw waaw loolu laa amoon lu may wax ak yéen di leen fàttaliwaat encore une fois ñun sénégalais yi Ousmane Sonko amuñu droit war ko amuñu droit doxe nu ñu neex campagne électorale mësta am man ba ma dem fenn naan damay fekke fu ñuy campagne wala damay dem ci dara dama daan nekk sama néeg di seetaan débat yi nekk sama kurus waaye tey dañ ñoo jaay doole jël ñi ñu gën a seerle muy suñuy naataangoo suñuy kàngam ak suñuy leader def leen ci kaso bi loolu nag ñu waroon a taxaw ci mbedd mi muy Ousmane Sonko ak waa parti bi ñun ñii ci bitti bu ñu nekk ay caaxaankat wala ñu nekk ay baadoola nañ nekk ay gor pire ñu dugg ci àll bi fépp fu ñu mën a teg suñu tànk nañ fa teg suñu tànk ñu campagnal Ousmane Sonko falal ko candidat bii di Bassirou Diomaye Faye ñi dem